awat laqna xawaariqa ay kéemtaan yoo xam ne sabatat saxal nañ ko anni ruwaati jële ko ca nettalikat ya ñoom ñépp wax nañu ne badat kéemtaan yooyu keroog feeñ na ka misli naarin niki sawara wa nga xam ne at fihat fay na keroog bi yonent bi ganee jamono muy sawara wu daan takk ci dëkk boobee ñuy woowe Iran sawara wa cay maam ak i mamaat daanaka mën nañu wax ne ba àddina amee ba keroog ganek yonent bi ci kaw suuf sawara waa ngay tàkk ba waa dëkk ba di ko màggal jàppe ko yàlla keroog ba Rasulullah gane àddina la sawara woowee fay maha miha in daqami ànd ak fargok yàlla far na ko tarak mbugal ca jullit ya loola gaar na keroog wa ay ni saawata bëtëb saawata ba mu doon bëtëb ndox boo xam ne daa mel ni dex mel ni déeg bu yaatu am ndox mu leer te rafet te neex waa dëkk boobee di Iran daan ko màggal xale bu juddu ñu indi ko sang ko ca dex ga ba jàppe dex ga yàlla ñu di ko wooye ay ni saawata bëtëb saawataab ndox ba ëllëti ba nga xam ne xat azumat waa Iran dañ ko daan màggal wa jallati te di ko réel ña ko daan def nag lil fursi mooy waa dëkk ba ñuy wooye Faris ñu di ko wax Iran qablal millati lu jiitu diine yonent bi lañu ko daan def bëtëb ndox boobee ñu daan màggal di ko réel keroog gane addina yonent bi bi mu amee wasuyirat bëtëb ndox ba mujj na kala adami mel ni masu faa nekk keroog guddig juddoog rasulillahi wakan qida is suux bi dañu doon dàq ak jumi sawara ca kaw asamaaw tardan ak dàq li ahli riya bi di dàq ñi nga xam ne ñooy ñay waroomi sikk muy seytaane ak njabootam yàlla moo dogal ay jumi sawara dinaaw di dàq seytaane ci kaw asamaaw ak njabootam an sam i axbaari nabi ci déglu ga ñu doon déglu xabaari yonent bi ñoom seytaane ak seen ak gàngoor ay jumi sawara ñoo leen fa fekk di leen dàq ca kaw asamaaw wara joxoo ñoom ñëpp ñu ànd dellu bi na demi ànd ak rëccu loolu gaar ne keroog guddig juddoog rasulillahi turida dàqee sonna fiha ca guddiga seytaane ak njabootam bi nu joom ci ay biddéew yoo xam ne yàlla da leen a def sawara muy takk di wër seytaane ak njabootam ci kaw asamaaw di leen lakk di leen dàq biddéew yooyee di naaw anni samawaati ca kaw asamaaw ar rajim di wër seytaane kay ko ñu jam di leen lakk ak njabootam di leen dàq wa farra ba mujj seytaane daw xaasiran di boroom ak perte yu liim ànd ak yeddeel bi hasbihi dellu ca kuréelam ba saawaka mi ñoom ñëpp ñu ànd di boroomam tiit sataha jolli na ayna wulida waxtu way yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane addina xayra nabi kii ngën ji ko ñu solo jëme ko ci jullit yi xat bada te muy aji feeñ salla alayhi yal na yàlla dolli ca moom teraanga ak jàmm man yàlla mi nga xam ne ada fuadoho moo jubal xolam ba bil ikami ci ikam mu ne keroog jolli na nuurun ay leer azimun yu mag xat yara ba gisee son na ca jolleek leer yooye bihi es bi ca gis xusoora xaysara taaxi xaysaraaya xaysara ab dëkk la bu nekkoon ca Iran doon dëkk bu bari ay étage mu ne ku nekkoon Makka da nga seen taaxi xaysaraaya ndax leer ga nga xam ne yàlla dogal na mu am keroog guddeeg juddoog rasulillahi mu ne dem na ba nga xam ne man kaana ku nekk fii ummil xiraa ca ndeyi dëkk ya di Makka te tey Makka xayral oromi tey ngën ji dëkk ci kaw suuf leer ga yàlla dogal ca guddeeg juddoog rasulillahi dina tax ngay seen
iwaanu Kisra dëkk ba nga xam ne mooy njëndey Kaysaraaya da nga leen seen étage yooyee mu ne keroog judd ga iwaanu Kisra mbooleem njëndey Kisra ya an sadaha étage yépp a ànd màbb fiiha ca guddi ga tawa xablu rufia lu jiitu juddoog yonent bi étage yooye dañoo yëkkatiku woon samkun seen étage loxo ca dëkk yooye dañoo yëkkatiku fartafaha ak yëkkatiku na wasama jëm kaw asamaaw ndax gudd al mukarami asamaaw si nga xam ne mooy asamaaw si tedd si étage yooye dañoo yëkkatiku woon jëm kaw waaye rek keroog ba Rasulaay gane àddina la étage yépp daanu ata sariiru an kasara dem na ba nga xam ne lali buur ya yépp a mab ndax buuri Kaysaraaya lal yu njool lañu defoon te yaatu ndax nguur ak àddina gañ leen joxoon tax ñuy tiitaroo noona ak ñépp ña amooni daraja seeni lal daa mab ne bëpp lal ya damutoo ñoom ñépp ñu tëdd ci suuf Mustafa doog a gane àddina yàlla dogal na loolu li hajj li hawli ngir tiit ma nga xam ne ihtara gaar na keroog yooyu yépp am na te la ko waral nag min nuuri afdalil wara ma nga tukkee ca leer yi ngeen ji mbindeef rabbi yow sama borom sallimi yal na nga dolli sa musal ga alayhi ci yonente ba amin Sëriñ Tuubaa nee na bada salaatin ginnaaw bi ma jullee tey sëlmal ci yonente bi laa tasool maa ngi ñaan sama julli yooyu ak sama sëlmal yooyu bu ñu deñ mukk bil aali di egg ca ñoñam muy njabootam nga ko toppoon tëgëm ko wasa bi tey àgg ca saxaabaam ya alhudool ñay waroom ak maandu te it maa ngi ñaan sunu boroom wajaddidi yal na yeesale bi ci man Sëriñ Tuubaa as-sabil yoon wu selli wi nga xam ne yonent bi ma ngi ko rëdd nu war cee topp ba am ngërëmal yàlla yal naa ko yeesal man Sëriñ Tuubaa bilaa yi daan maa ngi ñaan bu ma ci am benn noon aw alami mbaa may metital kenn man Sëriñ Tuubaa salli yal na yàlla dolli teraanga ak jàmm wa salli man te dolli musalam nga ala man ca yonent bi nga xam ne sa làq na mawlidan ak guddi goo xam ne jala guddi gu màgg la mu ne guddeeg juddoog rasulillahi jala feeñal na li xayri naa ca ña nga xam ne bokkunook ñun diine sawil xilaa tey woroom ak noone diiney lislaam keroog ñoom sax yëg nañu ne am na lu gaar lu rëy ku màgg wàcc na keroog yëg nañ ko ña dey nooni diine sax yëg nañ ne keroog am na lu gaar am na ku mag ku gane àddina kon yow sunu boroom man Sëriñ Tuubaa maa ngi lay ñaan wal tata xabal yal na nga nangu xidami sama liggéey bi may liggéeyal rasulillahi mawliduhoo guddeeg juddoog yonent bi muazzamu guddi gu màgg la mubaarakun guddi gu ñu barkeel la muhtaramu guddi gu ñu warmaal la taxsimuhoo màggal guddeeg juddoog yonent bi yen hatimu aji war la ala sawi taqadumi ke ña nga xam ne ñooy waroom ak jiite mbooloo sëriñ sa ak waroom daraja ya nga xam ne am nañu mbooloo mu ñu jiite màggal gàmmu war na leen taxsimuhoo màggal ko nag nañ ko defee bis sunnati ci sunna màggal gàmmu bis sunnati ci sunna nga ne lan mooy sunna mooy loo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko daan jëf nga ne lan mooy sunna mooy loo xam ne rasulullah yi da ko daan jëf muy jàng alquran muy jàng ay askar muy ay sikar ay turi yàlla muy def ay salaatu ala nabi muy jàng xasaayit muy teral ay jullit berndeel leen loola mooy sunna képp koo xam ne yaa ngi gàmmu goo xam ne bu rasulullah yi ñëwoon doo soppi saw doxin yaa nga ca sunna bu Sëriñ Tuubaa ñëwoon jàkkaarloog yow doo soppi saw doxin yaa nga ca sunna Sëriñ Tuubaa nee na ku gàmmoo noonu waxuma tëgg ak pecc ak pow ak tàccu de waxuma loolu de
sunna laa wax loolu bu sëñ Tuubaa ñëwoon ànd ak yow ci jëf ga loola mooy sunna loo xam ne bu Rasulullah ñëwoon ànd ak yow di ko jëf loola mooy sunna sëriñ Tuubaa nee na ku gàmmoo noonu yaqooduna yàlla dina leen ommate ca loola lil jannati ba àjjana bi ci màggal gàmmu moomu isdiyaadul minnati ca la ñuy amee ak dolli ko xiiwal waaye nag li muxlisin ñeel na ka ko sellal muhazzami ta màggale ko noonu fa man yuhasim ku màggal mawlida guddeeg juddoog rasulillahi nabiyina kooku ñu solo yónni ko ci nun baabil huda te muy buntu njub ku màggal guddeem fala yuhasabu deesula isaab xadda ëllëg faxtari man na nga warmal guddi gi yow jullit wahasimi te nga màggal guddi gi yow jullit mu ne fala yuhasabu deesula isaab te fa ñuy isaab bi ñëppay tiit ñëppay jàq kenn ku ne ñuy régler loo am ak noo ko amee woon ak foo ko dugal yow mi màggal guddi gàmmu boo yegg see dañ la naan demal dugg àjjana yow doorang yow deesula isaab kon màggal ko te warmal ko baax na lool sëriñ Tuubaa nee na fa mun yaasim ku màggal guddi gàmm muy guddeeg juddoog rasulillahi mawlida guddi googu nga xam ne mooy guddeeg juddoog ngën ji mbindeef xayral baraya te gën ci mboole mbindeefi yàlla yi ahmada tey muhammad képp ku màggal guddeeg juddoom faka sahidin mel nga ni koo xam ne seede nañ la ngay aji sahid muy ngay aji faatu badaran ca xare badar ba dara jaay ku faatu xare badar ngay am bi xayri wahami sëriñ Tuubaa ne ci lu dul benn werante daraja boobu ngay am yow mi màggal gàmmu te ña dee badar ak ña fa dund ñëpp yàlla da leen a mbaa yàlla ña leen lu leen neex def bu ngeen dee dem àjjana ña dund ña dee directement àjjana yow mi màggal gàmmu am nga daraja jooju sëriñ Tuubaa nee na fa kullu man képp koo xam ne an faxa dundle na fii mawlidihi ci guddeeg juddoog yonent bi al musharafi ci guddi gu tedd googu képp koo xam ne dundle na ci maalan alalam bi xayri sarafi ci lu dul yàq walaw bi qadri dirhamin doon lente ne lu tolloog dërëm la ca ñàkk fa innahu naka kooka kaman adar mel na ni koo xam ne teewe woon na yow maw nay ni keroog xareb nay ni ba wa sabar te mu ànd ak muñ ànd ak rasulillahi di ko jàppale ci xeex ba lislaam taxaw ki màggal gàmm am na darajaay ku teewoon xare nay ni te ñu yàlla gën a gërëm bokk nañu ñu teewoon badar ak xare nay ni yow mi màggal gàmm am nga daraja boobu wa yawma badrin am nga darajaay ku teewoon badar wa nasar nga ànd ak muñ di jàppale yonent bi ba diina taxaw nga nekk ci ginnaaw xayral wara ngeen ji mi def di yonent bi al mufahimi kay ngeen ji aji dégg alquran keroog am nga darajaay teewe badar di jàppale rasulullah ca xare ba mu gañe xam yaasim ku màggal mawlida guddeeg juddoog yonent bi muy guddeeg gàmmu nabiyina kii ku ñu solo yónnee ko ci nun babil huda tey buntu njub wala yuhasabu deesula isaab xadda ëllëg indal isaabi fa ñuy isaabe jaam ñëpp al mufhimi foofe nga xam ne ñëpp ay wedam kenn du ñu may wax yow mi màggal gàmmu da ngay ñëw rek ñu daal ne la demal ne jaar ne dugg àjjana yàlla ci yàlla boole sëriñ Tuubaa nee na fokulu man képp koo xam ne xata hadara teewe nga mawlida af dalil wara guddeeg gàmmu ngeen jimbindeef muasiman nga bokk ca ña ko màggal mubashiran nga bokk ci ña ca bégle bi suukarin doon lente ne suukar dong nga joxe aw lahamin mbaa nga joxe ndawal ginaar baax na bëy baax na xar baax na nag baax na gileem baax na tolloog sa wërsëg rek nga joxe ko ca fa inoo naka kooku xat safira jekku na maanaam am na bi ma ci wërsëg woo xam ne yu diimu dina saxook moom albusara di ca bég ba àjjana képp ku bégle ci gàmm di nga bég ba àjjana yow mi def loolu wala yu laqi doo dajeek mukk dara laa ay lor yow ma ci ma il omami
keroog ba ñu dajalee xeet wa muy bis penc yow mi daan màggal gàmmu doo am benn xeeti lor Sëriñ Tuubaa nee na fa man ay yëha képp ko waajal taaman aw ñam li man ñeel ñi nga xam ne xat xaraa ñooy jàng loxoo guddi ga ñay toog di sikar ñay toog di jàngi xasaayit ñay toog di jàngi alquran ñay toog di waxtaane rasulillahi képp ku leen waajalal aw ñam mu bàjji lan ngir màggale ko guddeeg juddoog rasulillahi fa xaabaha kooka de denc na mooy dambo na mooy banke na xayraati ahlil imami mbooleem xeeti yi wa nga xam ne ñi nga xam ne dañoo ittewoo am ngërëmal seen borom ba dooni waliyu lañu am ci tedd nga lañu am ci ngërëmal yàlla yow it am nga lu tol naana wa man xaraa képp ko jàng allah sayin jëm ci aslëf sa gën a néew ci alquran mbay xasaayit mbaa ay askar ay sikar nga jàng ko ci guddi gi loolee nga jàng nag yaa ngi ko jàng mawlid sayyidil wara ci guddeeg sangab bindeef yi nga ko def muy guddeeg gàmmu tabarukan barkeeloo ko ku def loolu fa sa yara xalset naa gis nu ma waxoo yokkook yoolam ak yokkook xéewalam jërëpook ngërëmal yàlla bil fat xami am nga loolu ci darajaay borom taar ba muy yenent bi alayhi salaatu wasalaam Sëriñ Tuubaa nee na wa in xuri bu dee dañoo jàng alama in ci teewaayu am ndox mawludu xayril basari ca guddeeg ngën ji mbindeef ñu teg seesiya nit ñi wër ko ca baas ba ñu teg paani ndox teewaayu ndox moomee ca ron baas ba nit ñi di jàng yooyee di jàng alquran di jàng xasaayit di def ay sikar ndox ma fanaan ak ñoom foofee ba bët set mu ne bu dee jàng moomee ña ngi koy def ci teewaayu ndox fa sur bu aji naan ndox moomee ginnaaw bu bët setee naan gamu naan ndox ma yàkkufu yàlla dina ko ca fegale kay dal marxami pexeem ku ñu jam ka muy seytaane bil mu taxari ngir laab gu sell ga yàlla def ca ndox ma ngir jàng ga ñu doon jàng ca teewaayu ndox ma ca biir baas ba ca guddeeg gàmmu Sëriñ Tuubaa nee na naan gamu ca naan moom jullit ba yu na waru dana leeral xalba saraab xolab aji naan ja min saalikal maa ci ndox moomee mu naan lu ko waral bil mu jaab ndax ijaab maanaam wuyoog yàlla ga mu def ca ndox ma nanguk yàlla ga yàlla def ca ndox ma day tax ndox may laabal képp ku ko naan wal xalba xolab ka naan ndox ma yu yi dina dund doona xëpp te du amati benn ayib feebari xol dootu ko dal moom ma naan ndox ma dootul am crise cardiaque dootul am cardiaque dootul am tension ki naan ndox moomee fanaan ca baas ba ñu doon gàmmoo wa yaxtami tayit yàlla dina ko aar an saqa in ci booleem xeeti texe diya lépp lu koy jëral ak dem sawara dootu ko jege dootu ko def ihya u mawlidil basir dundal guddeeg juddoog yenent bi yaxmi yàlla dina ca aare alxiyaala njaboot ga wëddu yóor ak kër yëwër fa ñu doon gàmmoo fii ca guddi googa sifa un yàlla dina ca saafara li su dóor ñeel naqar ak ñagg-ñagg ya nekk ca xol ya ñagg-ñagg ya nekk ca dënn ya yàlla dina ko saafara ci màggal gàmmu li kulli haadin loolu nag ñeel na jëpp aji jub joo xam ne yente mi ma nga askane la ay mbiram ak i jëfam ci yenente ba salla yal na yàlla dolli teraanga ak jàmm allah xayril basar ci ngeen ji mbindeef di yenente bi yàlla mi nga xam ne baaxin mooy aji des ja yu diimu yal na saxoo al busar mbégte lii jëme ci saa jëmm ji man Sëriñ Tuuba maak njaboot geeg taalibe ak dongo yi maa ngi ñaanit teraanga ak jàmm yàlla saxal ko bil ali eggale ko ca bokk yenent bi ko toppoon te gëm ko wa sahbi ak i saabaam ña duti bokkam waaye toppoon nañ ko te gëm ko di ànd ak moom du rar ñooñu nga xam ne dañoo weex dar set wicc mel ni jamaa mel ni wurusu ngalam
yàlla ni yàlla dolli teraanga ak jàmm ma salaamin ànd ak musalam nga yaxtami te mu matale ñëpp yàlla na ci yàlla boole amin yaa mulhiman yow aji yenkewal ji di yàlla xat wafaaxaa tey aji dëppalee ji di yàlla salli yàlla na nga dolli teraanga ak jàmm allah man ca ka nga xam ne xulixaa bindeef na ko mu yonent bi te it wafaaxa kowe na xuluxaa jikkoom ja alxalxa jikkooy mbindeef yépp kal xalxi noonu it le bindam ba kowee bindëb mbindeef yépp waltu sallimi yal nanga ko dollee musal amin xadd kaana nekkoon na moom yonent bi saa tawasuti di boroom ak diggu doomu ci bind fil xaddi ca taay ba nga xam ne mooy taayab jëmmam ja jaali da daan feeñ sutati ànd ak rafet ànd ak jekk feeñ Moustapha boo ko ne jàkk xam ne yaa ngi xool jëmm ju rafet walam yàkkun nekkul woon Moustapha bil mufrati di ku rëy ba ne bëng mel ni boxoor yërëm yi dijj Moustapha melul woon noona walam yàkkun nekkul woon moom Moustapha bi aadami doon nit ku ñuul Moustapha melul woon noona ay deru yaram wa walam yakun nekkul woon moom Moustapha mutahama di aji rëy ba mbuxri Moustapha melul woon noona walam yakun nekkul woon moom rasulillahi mukal sama di borom lex yu rëy ba ne xabbaaral rasulillahi melul woon noona bal lu fi nekk faaxa kowe woon na ku la man képp koo xam ne sama nit nga kook da yëkkatiku bopp ba féete kaw loxo ya yooru mu yor ñaari tànk rasulaay la féete woon kaw min mun tamin kook askanoona ci doom aadama min mun tamin li aadami képp koo xam ne askanoo woon na ci doom aadama rasulaay la féete woon kaw kaana nekkoon na yattoolu di gën a gudd ku la man képp koo xam ne maasaawu andi ngeen di dox même boo dem njool yàlla dalay wàcce ba nga rasul lay tiim la nga gàtte fi kanamam fi kulli zaman ci bépp jamono képp ko ànd ak rasul lay di dox rasul lay tiim la ca kaw noonu la ko yàlla defaloon wa kaana nekkoon na waasi xal atan di aji yaatu ay wagg diggante ñaari mbaggi rasul lay dafa sore woon ku jëkk bind lu mu sol mu jàpp ko yadhaku daana ree moom rasulullahi bi tabasumi ci muuñ bu daan ree da daan muuñ waaye muuñ gu saf xorom ndeysaan Sëriñ Tuubaa nee na wa huwa rasulillahi jalilun xulabu ku màgg ak ngarañ lawan dafa ñawoon dafa foogoon dafa intelligent woon bayaaduhoo weexaayu yaram wa nag musarabu dafa amoon ay tupp-tupp bi xumratin tupp-tupp yooyu ngay gis ci nit koo xam ne yaram wa daa jib nga xam ne dafa tupp-tupp ya dafa nekkoon mel ni lu xaw a marron xaw a tiire jëm ci noir doon tupp-tupp yu ndaw yu rafet ca kaw deru rasulullahi noonu la meloon wa ahdabun rafetaay ba dafa taxoon bët ya rafet xef yu gudd moom rasulullahi boroomi xef la woon wa ahdabun wa anjalun boroom bët bu rëy la woon bët bu dijj te yaatu soo rasami ànd ak rafet moom rasulullahi bët ya daa rafeloon te mu ordonné jëmmam ja daraam ëppalutoon lépp rafetoon te ordonné baat yi ngay firi nag mooy li baati arab bi firi baat yu ñu gëstu la ca académicien yi gën a mag ci àddina bi ndax jës bu dafa am baat yu naqaree firi waaye coono ba ca war ba xam firey baat yépp indil nañ la ko fii wa anjalun
boroom bët bu yàlla woon soo rafemi ànd ak ordonné noonu lañ koy firee ordonné mooy rangé mooy koo xam ne mbiram yépp a sell te jekk num koy doxale Moustapha yaftaaru daana def ray fi asna ca na mu gën a yëkkati ko ittisaam ba moo ñaan da ngay gis leer gi ne ray mel nik melax kal barxi réeg rasulillahi da daan mel nik melax aw habbil xamaam mbaa bu yàlla di taw lëndëm ak wax set ba melax gi ne ray fekk yàlla jaa ngi taw ba luur yiy wàcc luur yooyu nga xam ne day mel ni glace yu ndaw di ànd ak taw bi wàcc ci lëndëm ak wax set mu ne ray melax noonu muy leraxe bu Rasulullaay reyaan noonu la daan leraxe ndeysaan wa dëx ku hoo reyam ga moom Rasulullahi yejuloo da daan daq zalaam ak lëndëm bu Mustafa reyaan fu lëndëm sax danaan ray leer nañ kasuru jin da daan mel népp lamp fi sulami bopp des koo taal ci lëndëm ba Mustafa reewan loola moo daan am woo wacci hoo xarkanab Rasulullahi ba mu da wëndeelu woon waxoo moom Rasulullahi xamisun dafa santre woon maanaam dafa ñande woon biir ba rëyutoon jëmm ji noonu jëmmi Sëriñ Tuubaa ji mel rek doo ci xàmmee benn biir bu rëy noonu la Mustafa meloon asharu ànd ak taar bu ànd ak xeetu weex yoo xam ne der ba weexee noo xam ne da daan lerax ndeysaan bët goo ko xool rek mu mel ni éclat mel ni couleur bi day changé noonu la yaramu Mustafa meloon waxoo moom Rasulullahi bahiyun boroom ab taar la woon asmaru yaram wa léeg-léeg mu mel ni daa marron xaw a tiire jëm tuuti ci noir asmaru murattilun takallumi bu daan wax ja da daan leer muy def jabbet leer nañ leebul barul taqul dërul dotomul nosul Mustafa kaddu yi set wecc la daan wax moom Rasulillahi kaana ma zahabi boo daan xool xar kanam Rasulillahi ba da ngay gis lex ya mel ni ndoxam wurus la ñuy xelle ndoxam wurus buñ koy xelli ni muy leraxee noonu la lexi Rasulillahi